abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. di bàyyi doyen mu ñëw ñun ci xët yu njëkk ci lu gën a fës ci bopp yéenekaay yi. koy tàmbale kon yéenekaay bi nga xam ne. moom mooy Vox Pop. Vox Pop li mu fësal ci xëtam bu njëkk soxna Fatima ba suba tey bii moom nag mooy ñetti ouvrier yoo xam ne dañoo faatu fële nga xam ne kon mooy cité Kër Góor ñoom nag ñu ngi bàyyeekoo ci ab immeuble ci 8e étage ba sax gannaaw ba ñu daanoo nag ñoom ñëpp dañoo ñàkk seen bakkan ci ay anam yoo xam ne yu métti la lool mu ne kon nag ay ouvrier yoo xam ne dañ doon fomp ay vitre fësalaat nañ it li nga xam ne kon moom mooy APR ak nag génn ba nga xam ne génn nañ ko démb gannaaw bi nga xamante ne kon Mansour Faye dañ ko tere mu génn réew mi ñu nag ŋàññi li nga xam ne mooy loolu ñu jàppee daal ab dérive dictatoriale maanaam daal loo xam ne rek mbirum kuy def lu ko neex la rek mbirum buur kon ñoom loolu lañ ci gis waa APR ŋàññi nañ ko baax a baax démb wante it activiste bi di Atma Gningue nga xam ne rek placé nañ ko ci mandat de dépôt war ko jugé jeudi soxna Fatima. Alors ñu daal di jàll ci point actu mu ñëw ñu ci xët yu njëkk ci li nga xamante ni moom la Mansour Faye daal di interpellé lii di les ministres de l'intérieur ak li nga xamante ni moom mooy le ministre de la justice jëm ci wàllum renouvellement de passeport bi nga xamante ni dañ ko aaye jëm ci wàllum ancien ministre yi fi nekkoon ci régime Macky Sall te am na sax décret boo xamante ni war na leen autoriser ba ñu mën a renouveler boobule passeport diplomatique également Mansour Faye sax daal dinay promettre di retourner foofule ca aéroport sax waaye bi pa da ci ànd ak huissier ci jamono boobu nag li nga xamante ni moom mooy APR yi ñoom nag ñu ngi dénoncer gouvernement bi ne gouvernement bi daal gouvernement bu xaw a ragal la bu tapet la ñoom waa APR ñoo ko xamle également li nga xamante ni moom mooy point actu ñëw nag ñun ci li nga xamante ni vers la levée de l'immunité parlementaire kii di député Moustapha Diop ginnaaw ba nga xamante ni assemblée daal dinañ koy saisir par le ministre de la justice la commission ad hoc dañ leen convoqué ni ki tey ji foofulee sa assemblée nationale waaye également sax assemblée nationale nañuy amal également benn séance plénière ni ki le 2 avril bi ñu dënmal jëm ci abrogation du loi d'amnistie waaye bii pa nag ki nga xamante ni moom mooy Amadou Ba moom moo ko proposé di ci laata loolu sax ki nga xamante ni moom mooy Thierno Alassane Sall mu ngi dénoncé gouvernement bu yees bi ne li daal benn grosse farce la. beneen bu yéenekaay Source A lay doon ñoom nag dañoo ñëw ci li nga xam ne moom mooy en tout cas ki nga xam ne moom mooy mbirum Moustapha Diop ba léegi ñoom nag ñuy wax ci li nga xam ne moom mooy mbirum 700 millions yooyu ñu tuddoon ko te nga xam ne nag kii di Tabaski Ngom sax kon dem na ci kaso ñoom nag ñu ne kii di Moustapha Diop mu ngi en danger noonu lañ titré bi leen mbir ndax nag tey la commission des lois bi di daje wala taxawal lii di commission ad hoc bi nga war a xam ne kon moom moo war a daal liggéey ci mbirum yëkkati mbaraanum kiiraayam leneen nit lu ñu fësal moom mooy plénière bu ñu fixé le 2 avril pour nag proposition d'abrogation partielle bu loi bu lii di kon loi d'amnistie bi xam nga nag waa Pastef dañoo bëgg ñoom bëgguñ ñu en tout cas dindi ko carrément wante dañoo bëgg ñu daal neenal ko ci ab xaaj am lu ñu neenal am loo xam ne duñ ko neenal loolu nag comme li nga wax léegi rek kii di Thierno Alassane Sall daal gisee ne sax ñi di waa Pastef dañoo bëgg a protéger seeni militants sacrifier ña ci des. alors ñu daal di dem ca la nga xamante ni moom mooy le soleil jant bi mu ñëw ak ñun ci xët yu njëkk ci li nga xamante ni moom la assemblée nationale daal di xaatim ni ki démb ñuy wax rek daal di nañu joxe seen feu vert jëm ci li nga xamante ni moom mooy assistance ak transfèrement des personnes condamnées foofule entre le Sénégal ak le Maroc mu nekk luñ doon xaarandi nekkoon na nag ay xaatim yi nga xamante ni dañ ko doon jëmbat jëm ci depuis 2004 ci régime Macky Sall nee nañ finalement daal mbir buñ doon xaarandi mujj na antu jëm ci wàllum 340 sénégalais yu ñu jàpp foofule ca Maroc le ministre kii di Yacine Fall sax daal dinay annoncé di dañuy def ay waxtaan jëmale ko ci ay autorité wu mauritanien yi ci li nga xamante ni moom mooy kaawu des sénégalais yi nga xamante ni daal dinañ leen génnee foofule ca pays voisin waaye également le soleil jant bi ñëw nag ñun ci li nga xamante ni moom mooy souveraineté alimentaire kii di état bi daal dinay promettre rek soutenir li nga xamante ni moom mooy ay industrie agri alimentaire li nga xamante ni ñu ngi ci réew mi waaye également ñu ngi wax ci wàllum sport kii di Aliou Cissé nekk ci tête foofule ca Libye.
beneen bi yéen kay teral lay doon ñoom nag dañoo fësal seen xët wu njëkk préparation bi nga xam ne kon Sénégal mu ngi koy préparé Jeux olympiques de la jeunesse ci atum 2026 bi ñu dëgmal ñi nga xam ne nag ñu ne mooy France mu ngi ci côté yi Sénégal li ko waral nag mooy ki nga xam ne mooy jëriñu France bi ñu dénk wàllum li nga xam ne rek mooy mbirum francophonie ak nag jokkalante bi nga xam ne France da koy am ak yeneen i réew moom nag ñëwoon na fii ci Sénégal ci tukkeem boobu sax mu profité ci saafonteeg ñi nga xam ne ñoom ñooy comité d'organisation bu nag Jeux olympiques de la jeunesse boobule fësala nañ it li nga xam ne mooy ki nga xam ne kon mooy Serge Ekoué moom nag njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye da ko kon dalal muy nag ndawal BOAD bi nga xam ne nag ñoom nee nañ pare nañ pour accompagner sax lii di Sénégal ci lii di agenda 2050 bi soxna Fatima. alors ñu daal di jàll ci enquête mu ñëw ñun ci xët yu njëkk ci li nga xamante ni moom la régime bu yees bi nii daal di teg sur la table nee na daal changé nañu li nga xamante ni moom mooy le ton jëm ci li nga xamante ni moom mooy ay saagakat yu ñu nemmeeku nee nañ daal dañoo jógee ci bale dem ci li nga xamante ni moom mooy xoqatal démb nag foofulee ci assemblée nationale amoon na ay député Pastef yi nga xamante ni dañ doon ŋàññi pour li nga xamante ni ñii di saaga te nekk ci bitim réew nekk ca diaspora ba ñu war leen répatrier andi leen fii ci Sénégal bokk na ci sax ki nga xamante ni moom mooy Mollah Morgun ak ni ni mel ñu ne daal nañ leen fexe daal andi leen ci réew mi ñu mën leen teg ci yoon waaye également li nga xamante ni moom mooy enquête ñëw na ci Mansour Faye ak lii di APR ñoom daal nee nañ daal aussi nañ li nga xamante ni moom mooy ton daal nañu wax daal jëm ci wàllum Jeux Dakar 2026 jëm ci budget 2025 kii di la ministre mi ngi xamle ni dinañu génnee ci 1 milliard de francs CFA pour li nga xamante ni moom mooy préparation des athlètes. record yéen kay sport yi moom dafa fësal ki nga xam ne mooy maître Augustin Senghor mi nga xam ne nag mooy président bu fédération sénégalaise de football fi mu nekk nii nag mu nekk fële nga xam ne kon moom mooy ca Égypte ci nag assemblée générale bi CAF di amal moom nag mu nekk sax candidat ci li nga xam ne nag mooy ay conseil yu CAF yu war a nekk fële ca FIFA kon ñu ne sax tous pour Augustin maanaam ñëpp nañ ànd ci ginnaaw kii di Augustin Senghor moom it mu teewal fa ñëpp waa Sénégal foofu la nga xam ne kon moom mooy Égypte ñu koy souhaité li nga xam ne moom mooy bonne chance ci mbir moomu la. alors dafa mel ni doyen fii la ñuy ndar képp rek yemale ko ci yéenekaay yi. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.